Touba ci yoonu géej gi. ak muñ. ak bàyyi sa bopp yàlla. ak wéetu ci noonu sa yàlla. ok jërëjëf ñu ngi nuyu sëñ Alaaji Fàllu Ndiaye sëñ Màjju Ndiaye sëñ Babacar Ndiaye Cargaan nee na mu ngi bég lool topp jotaay da mexey làmbaay waaw juróomi fanu weeru koor gi waaw waaw jërëjëf laaj bi bég naa ci lool ndax fi ma bàyyee léegi laata ñuy dugal publicité foofu la sëriñ bi déparé jëm ci tukkeem bi muy Mbàkke Baari Jolof mooy départu sëriñ Touba ku wéttali koo yàlla doo wéet ku yàlla téyel say tànk kenn mënu laa daaneel sëñ Touba li ko may pouvoir wax naa ko léegi ci témoignage bi nga xam ni Antoine Marc Lasselve wax na ko boo xoolee njëlbéen gi dani il semble qu'il détient un secret divin et une lumière prophétique koo xam ne yow sa mbóot yàlla moo la téyel sa mbóot li nga yor kenn mënu koo xam ku mënta xam mbirum suñu borom du xam mbóot mi nga yor leer gi nga am mooy leer gi fi yeneen tuy indi woon yàlla dal la koy ràng kooku ku bëreeg yow ci suuf la jëm te bu ñu fàtte moo waxoon ni biraasu man baarazani biraasu man yu baarizul muntaqimal baari zaman nee na man Sëriñ Tuubaa képp ku léwtoo ak man ku ma song di bëreeg man ni dag maa bëgg a daaneel mel nga ni kuy léwtoo ak yàlla sunu borom doo ci jële ndam ah biraasu man baarazani biraasu man yu baarizul muntaqimal baari zaman képp ku ma song di léwtoog man mel nga ni ko song yàlla mi sàkkoon adduna kon kooku kenn du am ci moom ndam kooku wiiw rek lay dégg moo tax bi muy départ ci suba teel gi fekk na yonent bi alayhi salaam garanti na ko ca démb ca ngoon bu ñu fàtte ni aljuma la ko yonent bi feeñu ni ko woyal xasbunallah wa ni'mal wakil aaya boobu la ko jox xasbunallah wa ni'mal wakil mu ngoog ina naas xat jamoo la ko mu ngoog moom la ko jox nga xam ni mooy yàlla doy nañu sëkk wutuñu dara te doyloo nañu yàlla sunu borom jooju wax rek la jël sëriñ bi tëgg ci xasida xamitu man yaxsimuni min ad-darar dégg nga kon foofa nga xamee ni moom tàggoon ak ñoom avant muy dem maa ngi gërëm yàlla sama borom mi nga xam ni moo ma aar ci lépp loo xam ne lor la aar ma tam ci lor buy jóge ci jinne ak buy jóge ci nit ak buy jóge ci saytaane bu mu mën a doon yàlla aar na ma ci laata may départ moo tax bu ñu seetee ajjuma la woy xasida googu gaaw ci fajar fekk na mu yónni woon rakkam maam Cerno borom Daarul Muxti mu demal ko Ndar bi maam Cerno agsee ci fajar gi ba koy bëgg a nettali li mu jëlee Ndar dane ko Cerno dara matuma cee wax démb ci tàkkusaan bi nga taxawee tubaab bi ci lu mel ni benn détti mbéer melentaan bi dox sax maa ngi koy séen la ilaha illallah Cerno mu ni ko Mbàkke mu ni ko yëf yi dafa toll foo xam ne wax mënatu ci dara jëfa fi ci des te man mii la yàlla tànn maa war a jëfal lislaam Cerno mu ni ko Mbàkke mu ni ko ne ñépp toog may ma dem taxawu ji lislaam ndax man la ko sang ba dénk suba googu ñu indil ko fas wu tudd awnullaahi xam nga awnullaahi lu muy firi ndimbalu yàlla ku yàlla dimbali kenn du la gañe mu jël mbalaanu sooy mu verte moom la ñu lal ci kaw fas bi mooy teg gi dégal yi dafa weex ba mel ni nikel Seexul Xadiim war ci kaw ni bisimilah ni teggi tànkam bu tedd ba jël benn loxoom ba teg ci bopp sëñ Moodu Moustapha jël bi ci des teg ci bopp sëñ Fallu sëñ Moodu Moustapha am fukki at sëñ Fallu am juróom-ñeenti at yu teg ay weer mu ne dénk naa leen yàlla ak rasulullah ak seen baay Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko njaboot gàngoog yëf yi toll na foo xam ne wax amatu ci jëf rek a fi des man la yàlla tànn maay dimbali ci lislaam moo tax sëñ Modou Diaw Paxani fa zaaka allazi qad jaa wa diinu mayitun fa ahyaa saxsan fil amaakini maasiya fa zaaka allazi qad jaa wal ilmu qaa'idun wa fajara maa xaadu uyunan jawaariya kii mooy ki nga xam bi muy ñëw moom sëñ Touba di sauver ji lislaam fekk nañu mel ni lu ñu rey nañu lislaam presque sëñ Touba rek la dese woon dernier rempart bu ko war a sauver mu mel ni tey ku ñu jàpp otage moom lislaam mu soxla ku ko dimbali tàqali ko loxoy noonu sëñ Bamba ni na ñépp toog bantu xat du damm bal du tàkk dinaa fexe ba yëkkati rasulullah lislaam gi mu fi bàyyi woon ñépp am jàmm na ñépp toog ma dem te ñëw liggéey ko départ Mbàkke Baari Jolof bisu gaawu sëñ Ibrahima Diop almasari taalibem ba woy na ko nee na ko xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran xat xaasu kulla yadi xarajta fi sabti fi shahri rabii duhan
bi jay sa sin wali jeewal jixta lay sa raddi bi kokki xilta wa jita baadu luga wa fii safinatil bari xat saafata za sadadi laxat aqamta bi ndar xiinan tuzilu biha daa adalaali min ahli shakki wal fanadi sumartahalta jihaaran fii safinatiha tanhoo Dakar bi isnil muminil abadi mu jël loxoom yi teg ya teg ca ndaali boppi doomam yu tedd ya ni dénk naa leen yàlla ak rasulaay seen bàyyi Cerno fas wi rëppëtal sëñ Bamba jaare ji fu ñuy wax tund jeewal fala dajeeg ñi tubaab bi yónni woon ñu koy jël si ndax dañoo amoon ordre d'amener fu ngeen ko fekk na ngeen ko jàpp mu ñëw rekkat waaye sëriñ bi fa la leen kampeloo ci ndigalu boroomam dañ leen amaguma ndigalu dem sama borom ne jeewal lay fanaan nee na jeewal gii lay fanaan moo ko ñemee ci tubaab di la jël si mu ni du dem ndax amagul ndigalu borom bi ñu kampe jeewal tund jeewal mu tàqalikook ñoom foofee ci lan inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun yàlla ko waxoon ba iblis weranteeg borom bi ni ko sa jaam ñi dinaa leen yàqal comme doomu aadama tax nga nar maa génne aljana nga nar maa dàkku ci sa yërmande dinaa leen galanu ndijoor ak càmmoñ kenn dootu la sant dinaa leen àndaaleeg ñoom tàbbal leen sawara sunu borom ni ko ba mu des sama jaam ñi ma gërëm doo mën ci ñoom dara doo am ci ñoom pouvoir inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun sëñ Tuubaa jël aaya boobee wooy ci aya saminillah inda jeewali iblisa isnadaytuhu biyawali nafa li gayrillah fi ndari bi ahli badrin usudi kadari nafa li gayrillah fi ndakaaru kulla azan li jarrahu lmakaaru alamani rahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina baraanil baaqi baraanillahu la daa konakiri min kulli jalibin ilal manakiri azaba anillahu fi karambasa xam lu mbarisi wa anni xalbasa daani rahimu inda dawmi lahu bima ana ani tasuume yasara lil mun naa la daal libre veli man xaadili man maa xaaba an kulli wëli looloo garaaw nag boobu ana tubaab bi tubaab baa ngi fi waaye mënu ci dara sëñ Tuubaa ni fii laay campé daal di campé foofu fii ci tundu jeewal fanaan fa boobu mu ngi wisal di taw bu xaw a woyof tubaab bi di ko xaar muy wax tubaab bi di ko xaar sëñ bi nekk rek ci kurusam ga nekk rek ci alxuraanam ja wéttali koo boroomam ba nee na bi mu tolli tund jeewal iblis a ñëw ak jëmmi boppam iblis danit ku fi mës a ñëw dama nar a jaaxal damaa yónni ndaw mais sëñ Bamba mel na noo xam ni kenn doyuma ci maay jàkkaarloog moom ba mu yegg nettali na ko cey bu yeggee nettali na ko cey bu yeggee Sëriñ Balla Faali Jeng nettali ko maam Cheikh Ibrahima Fall nettali ko sëñ Abdul Karim Touré ñii ma la wax nettali na leen lool nee na keroog gis naa iblis mu arrière di ma wut si nee na bi muy ñëw dëgmal ma daa mel ni gaynde waaye boo àndee ak yàlla léppay nooy sa wet bi mu ñëwee ba jàkkaarloo daa mel ni xar moo xam dañ koo rey ba fees ko sëñ Tuubaa nee na bi ma nee ko tegg sama tànk bi li muy tuuti luy yëngu moo koy yëngal bi ma nee ko tegg ci iblis dañuy ma wóoy teggil soo teggee ñu tàqali koo maag yow ca la sañuy bind ni kon ayasa minnillah inda jeewali iblisa isnadaytuhu biyawali mu jóge foofee tundu jeewal jaare ji kokki jóge kokki dem Louga dañ koo waxoon da ngay jihaat mu ni déedéet Louga la jóge ci altine ji tolloo ak 12 août 1895 lundi ñaari valise ya ma yoroon muy ay waxandeem mu def ci ay téeréem ak ay jumtuwaay yi muy soxla bu waree jàpp mu yenn benn bi Serigne Baara Gaye Faati Mbóoj ni ma tudd léegi dëgg la beneen bi mu yenn ko Serigne Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi ñoo ko yennul sëñ Tuubaa Serigne bi war a jóge nag Louga ba mu fa jullee tàkkusaan rek ci la sóobu ci saxaar gi wuti Ndar waaye li garaaw mooy tubaab bi dañoo def pexe dagg locomotive bi détaché ko ci saxaar gi ngir ñi gunge sëñ Tuubaa duñu mën a dem ñu wéet ak sëñ bi yóbbu ko ñu wekki wagon bi koy bari ca la ñu ñëwee wax ko sëñ Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi ak sëñ Baara Gaye Faati Mbóoj ni seen sëriñ bi ngeen àndal dem na bu yàgg ñoom it ñu am jaaxale ndax sëñ Tuubaa dénk leen ay bagage yu muy soxla bu wàccee nu ñuy def ca la ñu xoolante ñoom ñaar ni li ñu am kat ku ne am na lu la sëñ Tuubaa defal baatin bi nu am dañ ko doon nëbb waaye sëñ bi defal nañu ay mbir kon nañ ci jéem a jëfandikoo tey day war ngir bu wàccee Ndar fekk nu fa ñu mën a taxaw di ko xaar ñoom ñaar ku ne daa gëmm say gët ñu joxante ay loxo téye walis yi bi sëñ Tuubaa ne cëpp ci Ndar jàkkaarloog ñoom ñu taxaw di ko xaar sëñ bi dafa muuñ daal ni sama ñaari gaa yi tey fu ngeen jaar laal ngeen puutaru buur de laal ngeen puutar waaw ñu daal di muuñ ni ko Mbàkke li fi nekk yëpp yaa ko fi def sëñ bi ni sikkuwul daal di jël
satalaam nga fa la waaje jàppoom Ndar fanweeri fan ak juróom-ñett dafa sëñ Touba séjourné Ndar 38 jours waaye foofee nag la daanale kéefër ba faw yëkkati lislam ba faw laqad aqamta bi Ndar xiinan tuzilu biha daa dalali min ahli shakki wal fanadi ndax ci Ndar la taxawee jàkkaarloo gouverneuru Ndar jël baaraamu sànnikaayam teg ko ca casquette ba ni ko dañ lay jay doomu dabbirul umóor kasabta suma kasabta da ngay kàcc waxoo dëgg sëñ Tuubaa mësta nangu ko bokkaale yàlla ñu ni ko waxoo dëgg ndax da ngay dund di dee te yàlla moom du fi jóge mukk du faatu te bala moo yàgg di nga dee sa dund jeex na ba ñu xam ne doo borom Ndar dina fi des nga jóge fi mbirul sunu borom di fi des ba faw dootoo am Ndar di am kon doo borom Ndar foofee la jullee ñaari rakkaam ya ñu koy fàttali ko ba tey ca Ndar ba bureau gouverneur mësta am ci histoire foofee la Serigne Touba def 38 jours yoo xam ni fa lañ ko boolee gaynde jàppoon dina ci man dara ma nga fa waaye la sëñ Touba waxoon ba tey mu ngi fii wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqawul usdu fii ajami haatalini nee na képp koo xam ne yanantu bay sa ndimbal moom ngay liggéeyal buñ la booleelee ak gaynde tam ci biiru gol bul tiit gaynde ga day ànd ak sang-froid am ñëw ba ci yow mu jébbal la boppam far nekk sab taalibe boo demee toolu buur ca jardin d'essai fa lañ ko boolee gaynde ca Ndar ma nga fa foofee mu wàcc soxna Afsa ke lañ ko dugale ci benn néeg bu xat ci Ndar néeg bi mu ci nekkee jabaru gouverneur bi dafa mujj yërëm sëñ Tuuba ñëw ba ci gouverneur bi ne ko tey ngeen dimbali kii ndax fi mu nekk saawam du circuler deret bi du circuler nañ ko yërëm waaye gis nga ne yàllay fayee yàlla fay na Sëriñ Tuuba tey képp ku dem Ndar te xam ko fi ñuy joxe laboratoire bi ñuy mayee deret mooy fi ñu tëjoon Sëñ Tuuba tey ku bëggati deret fa lañ koy may ca biir Ndar ku bëggati deret tey ca biir Ndar laboratoire boobee mooy néeg bi ñu tëjoon Sëñ Tuuba fa la ñuy mayee tey deret ci biir Ndar ca Saint-Louis mu sax fa fanweeri fan ak juróom-ñett foofee la woowee sëñ Ahmadou Ndiaye maa béy fekk mu ngi bind xas rek asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru ne ko yow da ngay mag mu maandu taragal yàlla di taalibe seex te am ngërëmam ma lay jël seere xasida gii may bind yow laa ciy jël seere daal koy jox xasida ga ni ko dama laa jël seere ndax damaa gis nga am yéene ci man ànd ak magi Ndar mel ni ku may ñaanal intervention bëgg ma wàññi sama degré ni may waxee tubaab bi ngir ngeen ñaan njéggal waaw bindoon nañu sax appel bu sëriñ bi signé ci suuf ñu ñaan ko ñu bàyyi ko sëñ Tuubaa ni demeewul noonu bindoon dëgg la sëriñ bi ni leen nag lii ngeen bëgg seen yéenee rafet ki ngeen di mbokki ñooñu lislaam sant naa leen waaye du tubaab bee ma jàpp ñaari nit bu ñuy am lantee da ngay xool ka not kooka ngay ñaan ndimbal man maa not tubaab bi notuma tubaab bi jàpp ma bu leen ko ñaan benn intervention man mii maa jàpp tubaab bi yàllaa ma dig loo xam ne mënuma ko am lu dul sama tukki bii yow nag dama lay jël seere yow sëñ Ahmadou Ndiaye maa bee maa ngi dem waaye dinaa jël siwaat fii ak jàmm yëkkati lislaam ba faw te kenn dootu ko daaneel te da nga ko fekke te da nga ko fekke waat kay bàyyi fii ba may jël siwaat nag doo fi faatu daal di jël xasidaam jox ko ni ko lii moo ciy seere moo tax bi sëñ Tuubaa jël siwaatee sëñ Ahmadou Ndiaye maa bee ko gore la da koo woy ci nii waddaw cheykhan aaliman wari an man in addatu siyooqal jiili fal awalu te Ahmadou Ndiaye maa bee nee na maa tàggoo naag jëmm joo xam ni di Cheikh Mat Bamba ku sàmm la ku am xam-xam di ko jëfe la jëmm joo xam su ma doon lim sëriñu jamono jépp dama koy def le premier amul morom kon wax nag ko te taalibe Seex la kon kooku dafa defaru sëriñ bi ñibbisi xam ngeen 38 jours la def Ndar ñu door ko faa jële nag bisu alxamis tolloog 19 septembre 1895 jëme si ko Dakar war koo embarqué sëñ bi ñëwaale koor goo xam da koy jaamoo boroomam bi muy ñëw saxaar gi joxuñu ko siège mu toog da koo taxaw ba agsi gàddu téeréem ba wéetali ko ngoram nga ak bëgg yàllaam nga bëgg rasulullahi du soxlaal kenn du jëlal kenn dara lépp yàlla la ko jox yàlla rek la soxlaal mu taxaw ci saxaar gi ba agsi fii waxtu timis ñu yóbbu ko kan jal jóob bii ci néeg bu xat boo xam ni kenn mënu faa dugal nit sax mu dugg ndax xataayu néeg bi lëndëm lool ay rab bu nekk ceeki gobar Seexul Xaddim nee na ma ñëw ak sama koor timis jot may xool nu may waajale waxtu wi ngir dox sama koor ak jullil yàlla waxtu wi ñu woo ba ma ñëw ñu tàbbal ma ci néeg bi nee na saa sama xel demee ci néeg bi ma dugaloon Dakar damay bëgg a jëlaat samay ngànnaay jihaat ak tubaab bi ma fa dugaloon
mu ne waaye saa su ma ko naree Rasulullah moo may feeñu naan ma jéggal leen li la yàlla fay ëllëg moo ëpp lii ñu la def iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa tasbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi gis nga di ko yàlla fayee toog nañu ba 124 ans 119 ans après wala 124 ans après 124 ans après muy 1895 la jaaroon ci xat-xat yooyu waaye 2019 muy téeméeri at ak ñaar fukk ak ñeent bi fi sëñ Touba di jaar wax ni loolu ma gën a metti li ñu ma defoon Dakar yàlla ne ko dinaa la fay boo xam ni kenn du ko am yow rek yaa koy am jox ko fii ci centre Dakar jumaa joo xam ni kenn mënu ko am ku dul sëñ Bamba dëgg la ñu réaliser ko waaye li ci garaaw Cheikh Abdoulaye Mbaye mooy bu fekkoon keneen a ko ubbi sir Serigne Touba ku dul sëñ Muntaxa logique bi du ci am xam nga luy logique bi fi sëñ Touba di toll di am jafe-jafe kenn képp ci doomam moo gën a àdduna muy sëñ Basiiru mboolem ñi sëñ Touba am bi sëñ bii dem ci tukki bi nekk ci jafe-jafe sëñ Basiiru képp a ci feeñ comme sëñ Basiiroo ci feeñ nag ñu teg ko coono boo xam ne su ko fàttalikoo bëgg a jël ay ngànnaay yenant bi ni ko muñal nañ la fay suñ koy fay kon lii logique mooy deretu sëñ Basiiroo war a ubbi liñ ko fayee Cheikh Amadou Muntaxa sëñ Muntaxa kon toog ba 124 ans après motaar yi dar ko Dakar gépp waaye maar ana image ba àndandoo mu fexe ba réconcilier ñaari njiit yi fi nekkoon toroxal fi saytaane jiite nu fi taxawi fii ci biir jumaa ji ànd ak ñépp loolu di 124 ans après ba pare sëñ Touba bind bayit bu ko confirmé lil muntaqa wajjahtu fii ndakaaru zikran bihi xat kub kibal makaaru xool leen bayit bi ni mu feese mbokk yi bayit bi li ci garaaw mooy sëñ Touba bu ko neexoon lil Moustapha te day baax waaw ci ñu jàng aroor su ko neexoon ni lil mujtaba wooy wi day jub waaye lil muntaqa la wax woowu tur la jël ñeel na sëñ Muntaxa kon lil Muntaxa ñeel na yenant moo ñëw sëñ Muntaxa moo ñu ne ko lu xew Mbàkke mu ni wajjahtu jubale naa man sëñ Touba loo jubale Mbàkke lan nga orienté mu ni zikran tudd yàlla ju dootul dakk julli gu dootul dakk waxtaane lislaam gu dootul dakk jubale naa ko ñu ne ko koo ko jubaleel mu ne lil Muntaxa laa ko jox nag fu muy xewee mu ni fii Ndakaaru loola garaaw moo tax mu jubale gaaña waxul min Dakar waxul ilaa Dakar waaye fii mooy ci biir xolu Dakar ba pare fii boo ko xoolee Masalik mooy centre Dakar fii arfu fii lil Muntaxa wajjahtu fii Ndakaaru lan nga fa def mu ne zikran bihi xat kub kibal makaaru def naa fa tudd yàlla joo xam ni mooy nasaxal pexem ñu ma doon pexel ñépp seen pexe du sotti aljuma ju jot fii nga ñu julli fii juma weeru koor gépp nuy naa fi lay kéere borom bi kon zikran a ngoog surtout sëñ Touba di jiite fii sëñ Abo doomam sëñ Fallu nit ki fii di nu jiite julli ñu koy jàppoo nii ba weeru koor gi jeex kaamil bi mat sëkk kaamilu alxuraan kon lil Muntaxa wajjahtu fii Dakar zikran bihi xat kub ki wal makaaru lan moo tax pourquoi Serigne Touba. lan moo tax. question boobu laay laaj lu tax. lu tax. waaw. lu tax lan. waaw pourquoi. waaw. lan moo tax. lu tax rek. waaw mooy lu tax yanant bi. déedéet. xam nga danaa bëgg a wax rek. waaw Serigne Touba mooy kan. lu tax. waaw sëñ Touba kenn xamu ko. lu tax ñu singili ko. lu tax ñu singili ko. lu tax ñu singili ko. parce que moo doon yanant bi. la ilaha illallah. parce que moo doon yanant bi. te yanant bi noonu moom lañ gënoon a bañ. lu ne ñu teg ko ci kawam. sëñ Touba bu ko wuutoo kon faaw ñu daan noonu yanant bi dañuy noonu war sëñ Touba. kon moom mooy indi axaratu muuni bi. waaw. sëñ Touba dégg yanant bi gis nga moom. mbiram. loolu de moo tax ku ko noonu booy woon génn réew mi. waaw. génnal de. moo wuute yanant bi. waaw daana ko wax daana ko wax ñi ko topp. mag ñi ma doon tudd seex yi. nee na di leen xool ci saaba yi ndax ñooy seen bàyyi ci diine lu ñu dajoon di ngeen ko daj ndax maa wuutu rasulullah lu yeneen bi daan daj dama koy daj ci ginnaaw. politiquement lan lañ mën a jàngee ci moom. waaw ci li mu wax ñi ni walay sa yuuji. waaw xasida googu. waaw loolu ci masaalik la ko wax foofu daf ñuy décomplexé dafa bañ ñu complexé parce que loolu dal nañu ba tey réew mi ñu complexé fi nekk. am na ñoo xam ne tey boo leen waroon téere sëñ Touba duñ ko liir mukk. dëgg la dañ lay wax naan ah non comme sénégalais la doo gannaaw baal ma liir Ibn Taymiya wala ma xool Ibn Kasir wala Abdourahman Suyuti wala Imam Ghazali ñoo ñooy arab kon loolu complexe la. am ñeneen ñoo xam ne ñooy sunu jeunes intellectuels yi duñu liir mukk ku bind dara ci xam-xam dëkk Sénégal dañ lay wax maa ngi liir Hegel wala Karl Marx
wala ma xool Molière wala non Victor Hugo ñooñu laay lire kon loolu complexe la sëñ bi di ko dindi ci nun sëñ Mbàkke Bousso mi nga doon wax sànq. exemple la ci xanaa xamoo Serigne Touba ni mu def arab ku dul moom mënu ko def arab daa am ko ko wax nii te lii bu ko Sénégal déggee war a nangu koo xam ne yow dëkkul sax Sénégal fa ab naar la lii la wax sëñ Touba ci arab dani an naxwu wal aruudu ilmul arabi wal juudu wa saqaau indal kurabi siimatuhum fa jaahum zuruta bi ahmadu bamba man ala biruta bi najlu habibillahi zu taaddubi fa salabal jamia ay salabi minhum fa saaru maahu kal qusubi ila asirati nabil anjubi ahmada bamba ya axaa taqarubi afa yaxilu laka zulmul arabi bi axzi naxwi wa axzi adabi wa axzi juudihim bi xayri wadabi nee na yow sëñ Tuubaa da nga ñoo tooñ ñun naar yi façon woyin bu rafet woow da nga ñoo tooñ sëñ bi daal di muñ ñu ko dama leen tooñee mu ne ko ñun ñi nàmp langue arabe nga ñëw gën ñu koo dégg te ñoo ko nàmp mais Ablaye dama bëgg nga delluwaat ci sëñ Muntaxa waaw ndax la dalul sëñ Fallu daf ko dal Ndakaaru mu war a ñëwaat Ndakaaru waaw xeer wu njëkk wi ñu teg ci koy Masaalikul Jinaan moo ko teg waaw bu wér xeer wu mujj wi mooma Cheikh Mamadou Lamine Baara moo ñëw woolu Mbàkke yu fay àndante ak Modou Mbaye Samb soldaaru sëñ Bamba ñu ñëw fekk foofu dim ndox waaw Modou Mbaye Samb tibb ca indi woon ko sëñ Baara ni ko fii la waaw booba fekk na nag fu ñu mas a toog ci Ndakaaru yëkkati nit ñu fa waaw wér na fu ñu mas ni juun ñu ne lu du fi ba du dem ba ca ndox ma ñu xam ne ndox mi kenn mënu koo defar Cheikh Mamadou Lamine Baara te muy sët bi njëkk a dégg sëñ Touba moo tibb suuf ni ko fii la ni ko nag na ngeen fexe ba jullee fi tabaski dëgg la te booba tabaski toll ci ay fukki fan ak juróom rek jëwriñ Mbàkke yu ànd ak taalibe yi sëkk ko jullee fa tabaski Cheikh Mamadou Lamine Baara def ci xaalisam ak alalam Cheikh Sidil Maxtaar nag moom dafa milaasu borom ngan na borom kuy mbind borom Mbàkke Kajoor borom Touba kookoo doon Cheikh Mamadou Lamine Baara Aminata xëri maam ak yaaba xëri maam ak ala xëri maam ak mbay mi ca kubu boobu Aminata xëri maam ku mu jur wàllu yu nga yaaba xëri maam ku mu jur buur nga baara mi daa bind ci jaww ji doomam ji di juróom-ñaareelu xalifa song jumaa ji wallaay dëgg la lu nii rek mu ni mbàkk yi na jumaa ji yegg rek waaw Cheikh Sidil Maxtaar lu maam def ko ci wallaay ndeysaan sëñ Muntaxa ñëw nag doon sëñ Bamba ubbil ko sëñ Tuubaa jumaa ji léegi jaaral ci autoroute bi boo génnee boo jëm see Ndakaaru boo rombee jam ña boo rombee bari mooy centre bi mooy centre yoo seen mooma mooy centre Dakar mujjee woote appi dongo susu sooro gën juma yetti mag daje ci moom màggal gu mag gi jumaa ju mag gi sëriñ bu mag bi moom rek te yii kat ku ci mën yaa man waaw yett yii waaw ku ci mën yaa man waaw Cheikh déglu yett yi ku ci mën yaa man waaw jay bi ci Kajoor laaj bi ci Gànnaar waaw xabar bi ci tubaab bi waaw yooyu wax na ko Kajoor gër mi ku ñu mas a jay way nañ la nga dee ci toolub xare Gànnaar ku ñu mas a laaj gan nga dañuy laaj sëñ Bamba ba gënal seen bopp tubaab bi nag ku mu xamal nga dee te sëñ Bamba xamewul këru karwaas sëñ Musaa Ka tontu na la waaw lu wax dañuy amul kuy dajeeg nasaraan juróom yaari xat yu mat te yàquñu tawhiidam ku yow Sëriñ Tuubaa laa ilaaha illallaah amul kuy dajeeg nasaraan juróom ñaari xat yu mat te yàquñu tawhiidam ku dul yow Sëriñ Tuubaa amoon nañ fi doj woo xam ni ku ñu jàpp teg ca kaw jinney doj ja daal lay fab ndegam doo Sëñ Tuubaa amoon nañ ci nag woo xam ni janloog nitay mbañam boyal nañu nag woowee mu janloo Sëriñ Tuubaa waaw yaa ngi tolloon ci étape bu am solo waaw muy yaa ngi woon al ghaybatul bahriya waaw muy sëriñ bi tukki bi noonu dem ci géej gi waaw toll ci étape bu Dakar muy étape bu décisive bu décisive waaw fii ñu ko tëjoon ci juróom-benn mètre ci la borom may 6 hectares waaw Alaaji Mbàkke Fay am na murid Sëriñ Tuubaa jëbal ko milliard te boobu ku doon am murid da ngay làkk wala ñuy joxoon murid da indexé te ku ñu bëgg naa du murid dëgg la Sëriñ Tuubaa bi da koo tooñ suñu borom fay ko bu bëgg nga ñëwaat ci étape bu Dakar bi génnaat ba sëriñ bi fi nga xam ne moo jaar jëm Gabon waaw wa is yamkuru bika llaziina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuru wallaahu xayrul maakiriin loolu la yàlla wax waaw ni ñu doon pexele yenant bi faaw ñu koy pexele Sëñ Tuubaa waaye ñu koy pexele dañu am ndam xanaa xamoo tubaab li mu wax léegi dajeeg tubaab réussir Sëñ Tuubaa ko mas a def dëgg la te day yëwut ak n'importe qui waaw kay bàyyi xamoon nga ni président bu France 1887 tudd Sadi Carnot
moom lañ tudde fii rue Carnot moo njëkk a yónni ndaw pour ñu jéem a xool nu ñuy empêcher liggéey Sëñ Tuubaa bi jëm kanam président bu France république bu France laa wax Sadi Carnot xam nga nu mujj dee moom mi def loolu dañ koo fekk ci biir public ray ko jam ko paaka benn anarchiste italien bu tudd Geronimo Cesario de Sante moom moo ñëw jam ko paaka ci Lyon ci 1894 ci benn exposition bu amoon ci lañ ko jamee paaka président bu France di Sadi Carnot te kooko njëkk a yónnee pour bëgg a arrêté mbiru Sëñ Tuubaa kenn mënu ko xamoon nga ni président bi ko remplacé tudd Félix Faure tuddee dañ ko fi ruy Félix Faure moo ñëwaat ni damay jéem a freiné liggéeyub Sëriñ Tuubaa xam nga fan la mujje dañ koo bett ci jabaru benn ministre am mu indi scandale bu rëy ci France noonu la deewee directement armoire bee dal ci kawam na ngeen dem gëstu ko ci Google xamoon ngeen ni ki woolu Sëriñ Tuubaa 1895 pour Sëriñ Tuubaa wuy ji ko en tant que gouverneur bu Ndar di Jean-Louis Moutet xamoon ngeen ni 1902 bi Sëñ Bamba ñibbisee Dakar am ndam yëkkati l'islam moom 1902 googu la ko yàlla natt mu dem Martinique ci montagne Pelée la deewee ci éruption volcanique benn volcan moo génn lakk ko mu dee moog jabaram ak doomam yëpp. waaw fii ma ta waxtaane xamoon nga ni Duudu ma mbay loo sono loolu Sëriñ Tuubaa daa mujj tàqali ko sagoom ba ni mu faatoo ci Guinée waaw kenn ku mës a songoog Sëñ Tuubaa am ci réussite amul dëgg la da ngay jiim ba faw mennum Blaise Diagne ci songanteeg maam Cheikh Anta te ginnaaw Sëñ Tuubaa la ndax li ko sauvé moom dëgg-dëgg mooy mas naa rootal Sëriñ Tuubaa génn xam ni ndox Sëñ Tuubaa ni ko loo bëgg mu ne ko damaa bëgg a nekk premier député noir sëñ bi ne ko may nañ la ko ñaar fukki at mu nekk ko 1914 ba 1934 mois de mai ci la décédé sama papa ji ma jur nee ne bi ñu koy robi ji sumbe jun dem na ci convoi bi 1934 mois de mai kon kenn mësu koo sóoru moom Sëñ Tuubaa amee ci ndam dëgg la te ki mooy li nga woy léegi kenn dootul jox kem ñi nga jox kenn dootul wax kem ña nga wax li Sëñ Tuubaa wax kenn du ko wax waaye ñi mu joxit kenn du leen jox ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa ku ne fal na la waaye ñi ko doon xeex ku ne suux nga ci kàttanu borom bi 1902 mu ñibbisi indi ndam Dakar gii wax naa la bi mu fi ñëwee camp Jal Jóob gii lañ ko dugal mu xat lool tey jii bërëbam bii ku ñëw xool ko xam ni yàlla fay na ko dëgg la muy jumaa ji ñaari fan yi mu fi fanaan mu metti lool wuute naag bi fi Sëñ Muntaxaa ñëwee fanaan fi moom niñ ko defal te muy deretam dëgg la fii la embarqué woo dem ci géej gi le 21 septembre 1895 mu julli ci géej gi dafa mat di wax ndax am na ay saay-saay yu commencé di weddi kon day leeral. ku weddi demal ci géej gi rek. waaw ndax da koo bind borom. waaw kay te Sëñ Tuubaa ne man shakka fii zalika fal yu jarib waa man yu jarib ba abi taxaru bi nee na kuy werante sama demu géej gi demal essayé ñu ne ko mu ne ko essayé di nga daw ci lu gaaw xam ne du ma sa morom. julli léegi dee léegi rek océan Atlantique bii mu julli ci bayit yi koy firndeel am fa man yulqini fil bahri raw man li gurbati fëlii min ilahi raw du fii kulli aylami loolu leer na nañ ñi ma sànni woon ci biir géej gi jàpp ni dañ ma fay tumuraankel dañoo xamul ni yàlla fépp la ma tàggatal mu nettali ko sëñ Mawlaaye Buso mu bind ko di doomi sëñ Mbàkke Buso yaroo ci kippaaru Sëñ Tuubaa di ko ragal yàlla bindal ko boppam ni Sëñ Tuubaa moo ma wax maa ngi sëñ Moodu Xari Buso la ko nettali ni mu jullee ci géej gi defu ko kéemtaan defu ko miracle nag waaye yàlla ko jagleel mu julli ci océan Atlantique bi amul ku ko mas a def ba tey ñu koy fêter partout dans le monde man mii am na maam Cheikh Mbay bu Alaaji Jili de moo ma woon der bi ni ma der bii la sëñ bi jullee ci géej gi sama maam la ko barkeeloo li gën a wéri kay sëñ Mawlaay Busaani sàllal asra Cheikh Mbay wa fil yammi sàllal asra yajri bi jildihi ma al fulki yabdoo raaki an xayra saajidi
laa ilaaha illallaah. bind kay kenn mënu koo dindi. sëñ Mawlaay bu saako bindal boppam. sëñ Tuubaa ki wax mu bind. voilà. ma ufisa farra waaye wa ma kutiba xarra. les paroles s'envolent mais les écritures restent et demeurent. nee na sëñ Tuubaa ko nettali boppam ni mu jullee. moom mu wax ni. wafil yam mi ca biir géej géegee ca waaxoo julli na ca wafil yam mi sàllaal asra julli na fa tàkkusaan. yajri bi jildihi nee na der bi di daw àndaaleeg sëñ Tuubaa ñu làng. moom bato bi day daw der bi làngandoog bato bi sëñ Tuubaa taxaw ci ko. yajri bi jildihi maal fulki yabdoo raaki an xayra saajidi sëñ Tuubaa di rukkoo di sujjóot ci biir ndox mi. loolu di miracle boo xam ne ci géej gi la ko defee. ñu wàcce ko fu ñuy wax Gabon Libreville fale sëñ bi njëkk a wàcc. fi mu njëkk a fanaan ay armée la ko wër. wéet fa cundum. armeel yooyu moo tudd les cimetières de Léon Mba. dëgg la. Léon Mba moo nekkoon premier président bu Gabon na ngeen ko vérifier. bi ñu amee indépendance. am na. ok. dem naa fa ak Cheikh. foofee la Serigne Touba fanaan. nee na néew yi ñuy dóor di leen muggal ci bàmmeel moo ko doon tànkal day dégg seen jooy. ñu yóbbu ko Libreville di capitalu Gabon. bisu talaata lañ ko takk ci garab moom sëñ Touba. dëgg la woo 12 tireurs d'élite. commandant bi di 13e bi di leen jox commande. ci Kabla Bisa. ñu dóoreendoo tiireendoo ku ne sa bal génn ray la ci saasi. da koo bind. ah. wahabalil wahabu fii sulaasa. maa yox ji lu afrata wa salaasa. yàlla may na ma bisu talaata boobee lu gàcceel 13 ñi ma doon fexeel. te foofee kat léegi am na juma. waaw fa la ñuy jullee ci amul werante fi sëñ Tuubaa doon jullee ci Gabon. waaw waxtu wi juróom. tey mooy jumaa ji gën a rëy Libreville. dëgg la. xaalis bi ñu ko daan jox moom te du ko laal. ni nañ ko def foofu di ko suul. moo nekk tey seen ministère des finances. seen trésor Gabon di génne xaalis bi. loolu sëñ Tuubaa def na ko. Gabon ba muy toll Tabaski jëm fa njëkk a def moom sëñ Tuubaa amul kenn ku mu jiite. la ilaha illallah kenn la jiitewu. la ilaha illallah moom rek moo taxaw di julli. waaw xool ma góor yàlla. doomam demaat dafa 1954 bi sëñ Ibrahima Mbacke. Cheikh Laay. jiite fa 12 personnes. ma wax la ñaari baat. waaw. dañuy dem Gabon. président Ablaye Wade Cheikh Mourtala ni ko. waaw. am naa ñaari at dem naa Gabon waaye diwuma Mayomba. ndax Mayomba piste ba baaxul. Ablaye Wade jël téléphone am woo Bongo ni ko sama sëriñ mi ngi ñëw bu ñëwee na nga ko jox saa ba yoon bopp te mu dem Mayomba. ministre de l'intérieur Gabon boobu mooy maire Mayomba. war na. sëriñ bi ànd ak man Cheikh Abdoulaye Dieye sëñ Moustapha Ndam Abdourahmane ak ñoom Jili Ñang mii ak Abdou Wahab Dia ak waa Matlabul foofu sëy nii sëñ Dame Ndiaye ak Fallou Bousso yal na yàlla ñu dugg ci avion ba ca peelu Mayomba boo nga décrété suuf sa jox ko Cheikh Mourtada. wallaay dëgg la. sëñ bi nii nañ fi teg xeeru jumaa ñuy ni tëral gi ak ciment mu tibb ca loxom bu tedd ba moom Cheikh Mourtada ca Mayomba ni jëyi tëral gi rek ma way ko. oh. xaaj bu nit ñi. wallaay. Mamar Sali Chine ba sa baay am na fi juróom-ñaari at tegul cin tegaluñ ko cin gisul ko ni dama ni mu ni waaye tey yàlla fay na la bi nga koy te xew yi ñëpp ñëw na mun na ma salaaw. salaaw ja nag moo dox. waaw salaaw. loolu mooy Cheikh Amadou Mourtada ak Gabon demal. wallaay. bu def juróom-ñaari at ci tumuraan. lay loolu nga wax tegulu cin tegaluñ ko cin. lay mu bindal boppam ci loxoom. moom sëñ Tuuba lay ni katabtu fil bahri. ah. anni la amuddu yadi ila nasara abidil ma'i wa tiini. diir bi may nekk ci géej gi soxlaa lu ma tubaab dara dërëmam soxlawu ma ndax yàlla rek lay tàllal sama loxo bi man sëñ Tuuba waaye xam nga loolu ko ci yàlla faye nee na comme yàlla rek lay tàllal loxoom lu ko yàlla faye nee na maddaliyal xusna wa maddali zayat wali yaqulu hëkka qabla maddi yad nee na yàlla faye na ma ci lépp lu rafet damay jox ni ma jëlal ahmadu lépp luy bonus ak dolli ak bénéfice mu ni ma fabal ahmadu lépp lu ma xëy même bëgg ko su ma tàllalee sama loxo avant may tàllal naa ma jëlal ndax mosu koo tàllal ku dul yàlla boromam loolu la ko ci fay nee na maddaliyal xusna wa maddali zayat wali yaqulu hëkka qabla maddi yad avant may tàllal sama loxo la daan ma jàppal mu def fa juróom-ñaari atam
bu ñu fàtte ni juróomi at la sax ci biir àllub Mayomba bi Mayomba ñam fa nekkaloon mooy ñi ñuy wax pune yi xeet lañu dañ koy wax ci seen làkk bantu naan ba pune mais ba ci seen langue mooy firi lee article la pune kon mooy les pune ba pune ak tekke yi les tekke ñu naan ko ba tekke ba pune ba vili mooy les vili xeet lañu ñoo nekk ke galwaa foofu ay xeet a fa dëkk ñoom ñoo dëkkee côté Lambaréné sëñ bi wéttali koog ñoom ne ci biir àll bi moom dong di wéetali yàlla boroomam di julli waxtoom bi juróom di tagg ay xasaayit yoo xam ne kenn du gisaat yu ni mel di liggéeyal yanant bi di fa dog-dogu kooram ga dëddu àdduna yépp wéet ak yàlla boroomam liggéey boo xam ni nit mësu koo liggéey ni fii laa ko yekke Sénégal ñépp jariñ daal di ñaan yàlla boroomam ci tukki bi ni ko lii kun bi kun sarmadan wajaal masiriya za jawfal fara lil wara mislal maadin sama tukki bii yow yàlla nanga ma ko defal mu mel ni rëbbkat bu rëbbi woon rëbb li gën a dagan ci àll bi gën cee neex indil ko njabootam ñu ciy feetu te dudul jeex dañuy feetu fi mu moo tax sëñ Tuubaa ko ci nekk ci barke ngay dund ba keroog ngay dee ngay feet waaw moo tax ba ay jaamu joo yi ilaa qawmi saadatana naa yow ma jamil xalqi niiraana yàlla sama ñibbi Sénégal na nga ko def mu nekk suñu feet nekk suñu texe ba pare fegal leen sawara ci bu ma ñibbee xamoo bu sëñ Tuubaa di woon ci géej gi ñëpp sawara leen jëm dëgg la ndax nee na tukki géej gi ñett la ko ci yàlla defal muy ñetteel bi ci njëkk maay nekk xaadimu rasul kenn amul kenn ku koy warante déedéet bi ci topp yàlla ma nar a defal daraja bu kenn amul fi ne li coow li bari fi ne ku bëggati sax sa mbër màgg danga naan ki raw ñépp nee na sama mbër ku bëgg sa mbër màgg sa mbër boo bëggee mu màgg faaw nga tudd Sëñ Tuubaa la ilaha illallah parce que doo gis ko werante ni moo jiitu ñëpp loolu kenn du ko werante xanaa ku dof ak ku texee di waaye moo jiitu ñëpp te nee na jiitu gi ma jiitu ñëpp am grade bu kenn mëstaam ci tukki bi la ma ko yàlla joxe bi ko ñetteel nag nee na yàlla may na ma darajay ñi ma yaakaar ëllëg ma mën leen a tàbbal aljana waxuma sëñ bi sax de am na njabootu sëñ Touba ñoo xam ne ku leen yaakaar ëllëg ñu yóbbu la aljana waxuma sëñ Touba. waaw dama lay wax benn xise ci ma dolli la ko ci Gabon dañu dem Bongo di recevoir Cheikh Amadou Moutada booba ambassadeur bi Kama Babacar Kama moo fa ne ñu ànd ak moom dugg ci jàkkaarloo ak mu toog Bongo toog waaye bi ñu bëggee dem mu ni na ngeen ma may yéen ñëpp ngeen génn te ngeen bàyyi maag sëñ bi pendant 10 minutes li may wax du ko dégg moom li muy wax mën naa ko may dégg waaye may leen ma rek mu di ma xool ma di ko xool ñëpp génn ñu delloo bunt yi nees tuuti Bongo jiital mooy foto jiital ko góor yàlla doxam boobu journaliste bi nag kar ko interview ko ci français ni ko sa jéego yi ngay bëgg a dox lan moo tax nga di ko dox ci l'islam ambassadeur bi Bongo Kama bëgg a tontu Cheikh Mourtala tontu ko waaw salaahu jéego yi Cheikh day yàlla ak sunu borom rek waaye doomi Sëñ Bamba waay te Cheikh Mourtala kat fu ñu mas a ànd su benn nit tuubee rek dugg ci diine mu teg cartable bi lu mu yor da koy maye léeg-léeg mënu ma Abdoulaye ma ne ko Mbàkke mënu ma lii rek jar na tukki wax na ashadu an laa ilaaha illallah daal ni ma biyee yi mat na kenn Cheikh Mourtada góor yàlla waaye li gën a garaaw nag ba ñu duggee ak moom ca avion bi jógee Côte d'Ivoire jëm Gabon dem ba tiim Cotonou avion bi paan loolooy affaire waaw sëñ Paal Diop ni ma gaawal dem ñu ni demal sëriñ bi avion baa ngi daanu avion bi tourné waat Cotonou di wàcc si waat Côte d'Ivoire bi muy ñëw lépp ay raakol la ñu ngi ko yor pour bu takkee ñu roose ko avion bi wàcc mu saxar ci biir ba kenn gisul sa morom mu daw ba mu jàgg mu ni kër seet ñëpp ni teg ñu wàcce sel yi góor yàlla wàcc toogaat ca salon d'honneur ba toog ba mu jàgg mu ni waaw fii du fi newoon ñu ne ko Mbàkke avion bee paanoon ban tourné wàccaat léegi nag maraam ba dend ak moom ni ko yàgg Cheikh Mourtada képp fi des ci njabootu sëñ Bamba te avion yi wóorul munuma li ñu yor ci kaw moo ñu yor ci suuf tuuteeg mbéyee fàtt bu ñuy indee beneen te yàlla lu mën a mu ci nun loolooy am Abdoulaye ma ne ko Mbàkke mun ma jaam day bàyyi boppam ak yàlla góor yàlla ngoog tuuteeg mbéyee fàtta ko fàttut ma sàmm ma sàmbante ci murun pen bi ma tàndume bàyyi sëñ Maam Mor ak soxna Astu Mutala l'ambassadeur de l'islam la mu kaddi si mi xam nga kee kanam kee ku mu sëñ Ndamati Sourang
maa nga ca ginnaaw Baye Alaaji yaa dee ngi ca ginnaaw moo tax dara buuru sama bët doomi sëñ Tuubaa ànd ak man doomi sëñ Tuubaa ma jotti loolu doomi sëñ Tuubaa la koo gis ku mu doon yëgoo ma ci weewu baaraam ci laa lay xool ànd doomi sëñ Bamba doy na Xaadim pour mamara seli siin ba bala si bu sëñ Mbàkke baaraam lii la sëñ daa mat soro nga ne ñëw nañu Portugal suñuy bee am lëg am teeraat wax naa la ko xanaa nekkoo fi woon dafa wàccaat sëñ bi dugg ci salon dana ñu ngi ni beneen mu dugg ca keroog guddi la ñu yegg Gabon sëñ daa mat surug nii maa ngi moom avion bi nunu suñuy bee baaxul ñu war na faa bàyyi ak ñetti fan sëñ bi toog ci aéroport war a dem Espagne di ma xool rek bu ma xoolee ba mu yàgg mu xool sëñ daa mat surug bu ma xoolee bu mu yàgg mu xool sëñ daa ndeysaan ba mu yàgg mu ni ma woon leen jëwriñ ji ndeysaan ñu ñëw mënu ko Ablaye mii ak sëñ daa mat surug mii nañ leen téye bu ñu tubranke ba ñu fekk si wat na wallaay ndeysaan kooku Cheikh Moutada wallaay ndeysaan waaw Amérique nooy la Cheikh Mouhamadou jërëjëf Cheikh Mouhamadou Moutada France nooy la Cheikh Mouhamadou Moutada Touba Parma Touba Italie Touba Bergamo Touba Brescia Touba La Dispoli Touba Rome Nifali wa Ibqaahi wa fawzi bila anan bi ko nii xadimu sat baynu kenn jërëjëf kon ñu ngi sant mu soufflé un peu ñu dellu ñu ngi sant mbokk yoo xam ñu ngi jëgal seen ziar ñoom ñëpp muy mbokk yi nekk Allemagne ku mel ni Makayre Kayre mu ngi nuyoo bég lool ci émission bi dëgg la ak sëñ Xaadim Kase nekk ca Berlin di ko ñaanal di ñaanal suñu wéejur soxna Sooda Njaay mu sëñ Mbàkke Madina sëñ Moustapha Mbay Mercedes nekk ca Berlin ak Fallou Koli Ibrahima Cissé Baye Fall ñoom ñëpp a ngi bégee Adja Say Joxaane fii ci Asulem mu ngi ànd ak ñun di yóbbante ziyaaram Sooda Jaw ca Rhode Island maître ma dikke ñaa mu ngi may envoyé message nee na mu ngi bég ci jataay bi Pape Mamadou Sow bu Fram Voyage Palmu Bis ak Adja Nogoy Ka waaye Moussa Diagne taalibe sëñ Babacar Ndiaye Cargaan ak sëñ Fallou Mbacke Diagne magam nuyu itam waa Abidjan yi ñoom ñëpp ak ñuy topp ku mel ni sëñ Ibrahima Thiam taalibe sëñ Mbacke Soxna Lo ku mel ni sëñ Fallou Diop Teranga ku mel ni Ousmane Gueye ku mel ni Paate Mbeng ak Ngaala Mbegere beral nuyoo waa Virginia bis Abdoulaye Bey Mouhamed Thiam Ziguinchor colonel Ousmane Faye bu Dowaan bu sëñ Fallou mu ngi ñuy topp ak sëñ Mbay Seen suñu soppe boo xam maag Alaaji Akasa Male macha allah mu nga nekk ca kër Malamine Seen maamam di waajal le 25 mai incha allah dañ fa teew di nuyu waa daayira bu Diofior ak waa caaxo yëpp waaye beral nuyoo madame Fall taalibe sëñ Saliou soxna Khady Ndiaye Paris di nuyu waa marché Thiaro yi bépp waa Ndiobentaay ñu ngi ànd ak ñu waaw kon colonel Ousmane Faye waaw sëñ Fallou waaw ku baax ñu ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal mook soxnaam yëpp nag Adja Awa Makalu ak soxna Khoudia Fall di ko ñaanal bu baax nit ku baax la kon xam naa ñu soufflé parce que dañoo am tam programme boo xam ne ci kanam maa nga war a dem Mbour incha allah ku ñuy wax sëñ Ali Ndiaye at mu jot day def foofu cant sëñ Touba gu mag plus de 27 ans gi mu koy def te taamuñu ca ñu war a def waxtaan wi ca Mbuur incha allah loolu moo tax xam naa bu ñu fi jógee après dañuy tàggatoo bàyyi sëñ Akasa mu wéyal ak yéen ñu mën a rocc ko ndànk daal di dem Mbuur ñu ngi sant mbokk yi ni topp yëpp di leen bëgg jërë ngeen mu ngoog yow itam ñu lay gërëm bu baax a baax ci sa teewaay ndax heure bu ñu la soxlaa da ngay ñëw di la remercier également ci leeral beeg xam-xam bi yàlla na la suñu borom sàmm bu baax a baax alors Malick Ndiaye xarit la ci Fatou Abdou Ndiaye moom itam yéen ñaar ñëpp yow ak sëñ Akasa may na leen ku nekk benn iPhone 15 waaw moom yàgg nañu koo defal voilà waaw moom lañ koy sant Malick Ndiaye moom yàgg nañu koo defal mu nga nekk ca Sandaga at mu jot mu jox ñu téléphone man ak Alaaji Akasa dëgg la ñu koy sant mais bi dikk dañ leen yónnee addiyaat suba incha allah addiya Serigne Touba tubaarkal Mor Pape Mbaye sama rakk belgër ki ak Ndiogu Mbaye ak waa Kiir yëpp ñoom ñëpp tey dañu génn ngir Abdoulaye Diop Bichri am na addiya yooyu dana ñëw ci téléphone am mu ngoog incha allah ñuy kon remercier bu baax sëñ Abdoulaye Diop Bichri comme ni mu ko waxee dafa war a dem Mbour léegi nii ñu jox kàddu gi sëñ Akasa hamdan li rabbil ghafir zanbina khabil tawbina lidfin bina summa salatan ma salamin musadim ala alwasilati sifina alkarim muhammadin wal ali والصحابة ما غفر ذنب الزيناب هذا وإني يوم قد ندمت من كل ما جنيت
من كل ما جنيت مصطفلت إهدى مد العمر خيرا تعدس الجلال من خيرا وسرت للهواء والشيطان ونفس من خلق سيرا دان فقلت تائبا بلا تان مبتخيا غفران سن غفران يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا تقبل توبنا يا ربنا اقبل توبنا بجاي خير كل خلق احمدا هولي يسلي سما سلم سرمدا عليه سلي سما سلم سرمدا واغفر لما تخت بالجنان واغفر لما نتخت باللسان واغفر لما لمس باليدين واغفر لما مسيت برجلين واغفر لما نصرت بالعينين واغفر لما سمعت بالاذنين واغفر لما اكلت بالبن وما بالفرج خرسيت يا رب السماء واغفر لما خدمته بفضلك واغفر لما اخرجته بمنك واغفر بجودك لما اسررت واغفر لما علمت يا ذا الكرم من الجناية وما لم اعلم واغفر لما مني علمت وحدك في عمد او في خطا بعفك وآتني حسنة في الدنيا وفي قدر وسن السماء ولا تؤاخذ عبدك الدغفا بدون فيه اسلام تسلط فا واغفر لها واغفر لوالديه واغفر لها واغفر لوالديه واغفر لها واغفر لوالديه واغفر لكل من نمي اليه واغفر لشيخه وشيخ شيخي وشيخ ساك شيخي ثم شيخ ولجميع مسلمين الطلع والمسلمات لهل ما جرى وسلم ما استلام من قد كفى ولا شفيع شفاء المصطفى والآل والأصحاب أهل الأوبي ما نال تايب ما نال تايب ما نال تايب خبون توب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله بالمصطفى سنين يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبكلمك موسى صالحا